Yeah. Ghana. I'm so cool, I went to Africa. Back at school, they would laugh at us. Now it's cool to be black as fuck. Now it's cool to be from Africa, huh? Went to Ghana, now I'm acting up. Went to Ghana, now I'm acting up. It's so cool to be from Africa. It's so cool to be from Africa. I'm so cool, I went to Africa. Back at school, they would laugh at us. Tell the truth, it was cruel. Now it's too cool to be black as fuck. Now it's cool to be from Africa. Now it's cool to be from Africa. Went to Ghana, now I'm acting. Went to Ghana, now I'm acting up. Met the coolest youth with stamina. Eat the sweetest. As you can see, guys, this is a campanile. Li mooy espèce u campanile la boo xam ne daal kenn xamul xeetu sora la bu am montre yi ci fenn ci suñ campus bi la benn ci jardin yi dafa xaw a rëy moo tax côté bi mais tey daal dama yëg ne daal pourquoi pas toujours ci néeg bi rek laay defee samay vidéo pourquoi pas tey xam nga génn tuuti en fait dina ci baax tuuti génn defee ko ci bitti comme ni ngeen ko gisee nii xaaral ma jéem a toog après ñu commencé. Gars ñi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di dellu si waat ak yéen ci Touba-Washington di leen béggee bu baax a baax tey nag gis ngeen dama tànn defee affaire bi ci biti comme ça ma tàmm woon defee ko ci néegi ndax affaire Covid-19 bi coronavirus bi da ngay ree ba tas mais yàlla baax na daal ma ne tey xaar ñu génn tuuti en fait bala may commencer maa ngi leen di jaajëfal di leen wax ne wax dëgg yàlla bég nañ ci affaire yi trop ñu ngi gis avancement yeeg nouvelle abonné yeeg di ñaan ngeen jàpp ci daal ngeen gën cee jàpp sax laay wax partager leen affaire yi su ngeen jàppee ne lii lu ñu war a dégg la wala am na solo commentaire leen aimer leen vidéo yi s'il vous plaît daa mel ne da ngeen koy fàttee aimer parfois amul benn problème mais au fur et à mesure dinañ gën a adapté ci vidéo yi c'est surtout ñuy gën a partager daal partager bi daal am na ci solo trop tey nag moom liñ bëgg a waxtaane benn débat bu fréquent la ci biir campagne électorale Amérique bi fii mais côté bi ma ci bëgg a waxtaane mooy bi ñu concerné ñun en tant que sénégalais en tant que africain parce que dafay soulever beneen question boo xam ne ça nous concerne de manière directe ñu bari dañ doon wax problème mu repression ñu koy wax reparation ci anglais li muy war a tollool ci tubaab mooy tolloog indemniser quelqu'un koo xam ne da nga koo tooñ wala da ngaa jël alalam wala da nga koo tooñ rek comme ni ma ko waxee nga dem ba xam ne tooñ nañ ko ginnaaw bi nga nangoo tooñ gi nag nga ne léegi lan lañ ca war a mën a def ci ndàmpaay ba tax maanaam tooñ googa xaw a mel ne lu amuk yamoo wala lu yenu ma wala mu mën la ko maanaam lu tolloog loola ci ndàmpaay daal léegi nag loolu dañ ko maanaam mbir la muñ commencé bu nekk luy ñëw ak ñëwaat ay yoon yu bari ci yenn ci candidat yi nga xam ne dañoo posé candidat pour élection fii nii te buñ koy wax ndàmpaay yi ñuy wax mooy esclavage maanaam reparation bu ko Amérique di wax fii maanaam ñoom allusion bi ñu def mooy le fait que waa Amérique participer woon nañ lool ci wàllu esclavage ginnaaw bi ñu xamee ne dem nañ ba xam ne nag loola nekkul woon yoon ñu bëgg a jagleel ay ndàmpaay jaam yi nga xam ne ñoom lañ jàppoon yàq seeni doom yàq seeni yitte yàq seeni der yàq seen ay ngor ci yu bari ak lépp loo xam ne teg nañ ko nit ku ñuul ñu jàpp ne loolu ndàmpaay war na ci léegi nag su fekkee ndàmpaay war na ci ndaxte ndàmpaay li xaalis rek la war a doon su fekkee ndàmpaay war na ci itam ndax dañoo war a daal di def directement jëm ci ndàmpaay loolu nag c'est maanaam question la boo xam ne yaakaar naa war nañ ko seetaat war nañ ko xool ba xam ndax maanaam noonu la war a doxe loolu nag lañ fas yéene waxtaane tey
ñu jéem ko càmbar xool ba xam lu ci côté Sénégal ndax ku wax esclavage di nga wax Afrique waaye du woon esclavage kese du woon njaam kese colonisation aussi bokk na ci. léegi nag loolu dinañ ci tàbbi joxe ci suñ xalaat diglu leen ci yéen itam buñ posté vidéo yi yéen ngeen wax ñu ci seen xalaat ba xam maanaam jaadu na ak bu jaadoo nuñ ko war a defe ak lu ci taxawaay ban lañ ci war a mën a am kon ñu sóobu ci biir. donc indemnisation yi gars yi di wax dañ ciy wax yu xaw a doy waar te léegi foofu laa bëgg a njëkke su fekkee dañ ñu indemniser en tant que nit ku ñuul ñoom ñu dem ba reconnaître comprendre ne wax dëgg yàlla liñ ñu defoon tegul fenn waree su ko teg nit maanaam ay actes yoo xamante ni si daanaka yëfi rabu àll la rek bañ xam ne def nañ lu jaaduwut bañ bëgg a yëkkati ne xaaral ñu yëkkati teg ci seen loxo ndàmpaay waaye loolu dafa am lu ko jiitu mooy li ma wax léegi xanaa ñun bala ñu ñuy waxu ndàmpaay maanaam ñoom ñu nangu ba pare ñu regretter ñu réccu jëf yi ñu defoon waaye ba sànq tey suba ci ngoon dégg guma ku wax ne France Angleterre wala benn colonisateur boo xam ne dafa taxaw daan ne yéen kat jox naa leen seen indépendance xam nañ ne kat ñun colonisation bi ñu leen defoon teguwut fenn jaaduwut ñi ngi koy jégglu ñi ngi koy rëccu xam nañ ne lii jaaduwut léegi nag ñi ngi jégglu googu de manière officielle amagut fenn binduñ ko waxuñ ko léegi lu tax maanaam ñu bëgg fee jël loolu yëpp daal di wax waxu ndàmpaay même ci wàllu esclavage même chose ba tey Amérique ba tey amul benn président Amérique bu génn daan ne esclavage maanaam lu ñaaw la woon teguwut fenn maanaam discrimination bi ñu doon def lu ñaaw la woon teguwut fenn léegi ñi ngi jéggalu ci turu Amérique ñi ngi jéggalu parce que teg nañ leen lu metti loo xam ne teguñ ko fenn te bëgguñu cee delluwaat loolu nag su amul nan la ndàmpaay mën a amee dafa mel ne procédure judiciaire rek su fekkee procès bi moom kenn yóbbuwu leen tribunal kenn maanaam kenn tëjut kenn nanguute jël la responsabilité maanaam naka lañ mën a waxee waxu ndàmpaay parce que su fekkee da ngaa def lu jaaduwul yoon day ñëw ñu daal di seet nga wax ne yaa def wala nga ne defoo soo demee bañ gis ne yaa def maanaam ñu ne kat lii moo ca war yow da ngaa tooñ kon njuumte lii la lii moo la ci war a fekk ndàmpaay ñu door a wax waxi ndàmpaay ñu door a discuter ne waxu ndàmpaay mais amul benn réew Afrique boo xam ne recevoir nga ci lu ma xam su fekkee juum naa ngir yàlla jubbante leen ma ci commentaire yi maanaam man tamit damay jàng rek comme ñëpp ngeen jàpp ci maanaam amul benn réew boo xamante ni si recevoir na maanaam benn xeetu jéggalu jóge ci benn colonisateur bu Europe léegi looloo waral buñ jàppee ne maanaam yëf yi dina dakk du dakk parce que musuñu ko diggee musuñu ne ñoom liñ def réccu nañ ko musuñu ne ñoom dootuñ ko def musuñu cee dellu ginnaaw dañoo soppi nuñ ko doon defee rek ñun ñoo nekkoon naan colonisation du yoon may la ñu indépendance ñu jox ñu indépendance waaye néewuñ mukk maanaam ba tey lañ doon def réccu nañ ko wala dootuñ def lu ni mel dañuy def dara ba mu leer na ne mënatut a jàppandi ñu changé dem ca leneen moo waral de manière économique ba tey dañ ñoo coloniser rek Sénégal amul benn contrôle ci xaalisam Sénégal gis nga wala on sibila gis ngeen ni mu dem suñ président moom maanaam gouverneur u Sénégal la daanaka ndegam sax gouverneur ëpp ko woon pouvoir day déglu France rek lu ñu wax mu ne wiiw affaire vaccin bi gis nga man je peux comprendre maanaam doo comprendre parce que amuñu indépendance benn ba pare waxtaan bi waroon a dox suñ digg ak colonisateurs yi ak esclavage ñi nga xam ne ñoo doon pratiquer esclavage amu ci kenn woowu leen même bu su fekkee ne ñoom jigluñ nga woo leen bañ toog nga ne leen ñun lii dootuñ ko nangu kat li jaaduwutoon démb jaaduwut tey te dootuñ ko nangu nag
wax ak ñoom wax ju leer mais wax ju leer jooju nag malheureusement ñi ngi jég maanaam ci nam waroon a amee lépp amut. kon naka lañ mën a jàppee ne ñun mën nañoo fexe bañ respecter nit ku ñuul mënta ne. mënuñoo respecter nit ku ñuul mënta ne du mën a nekk parce que ñoom mosuñoo deltu ginnaaw ci seeni jëf mukk wala ñun ñu jéggal leen comme ne Sëñ Tuubaa defoon tubaab bi ndax Sëñ Tuubaa tubaab bi boo gisee maanaam yëfi leer li tax mu leer mooy moom da leen a jéggal te ñoom dañoo reconnaissance dafa am maanaam bañ ko yóbboo ba mu ñëw deltuwaat nañ ginnaaw ci jëf yañ defoon xam na ko ne ko luy kat ñun teguñ ko woon fan ci suñ njort lu ñaaw képp lañ ko tegoon mu jéggal leen moom kon ñooñ seen diggante leer na mais en tant que Sénégal de manière générale suñuy mbir dama naan Afrique rek suñuy mbir teguwul fenn sëñ bi moo xam esclavage la moo xam lu mën a doon rek jaaduwut teguwut fenn amul fenn ci lu mu tege moo tax maanaam ngeen war a seetaat jëfin yi war a seetaat ci ni ngeen di doxee ak nim demee teguwul fenn léegi nag lan lañ mën a def ba avancer lan lañ mën a def ba weesu étape bi loolu rekk ci mën a am solution bi lan képp la mën a doon bala ñoo waxi ndàmpaay faw jéggulu day am faw ñu toog am waxtaan wu yaatu ñu waxtaan ba jiboo ci kaw i kàddu baa boog ku ne diglu moromam du sax affaire wu jiboo affaire ku ne génne li ne ci xolam la ku ne génne li nga xam ne moom nga dencal sa morom su ko defee lépp day daal di leer Afrique mën a avancer mais ce n'est même pas possible maanaam ñu dégg nga mënoo egg 10 te jaaroo ci benn mënoo egg ci fukk te jaaroo ci benn mënta ne bala ngeen a fukk kay ne benn liñ naan bala ngeen a naam ne fa am na loo xamante ni si mënta ne ma bëgg nag ñu comprendre ko noonu parce que man tamit bëgg naa xam yéen lu ngeen ci xalaat ndax jàpp ngeen ne jaadu na ci Afrique en tant que continent en tant que réew yi ko tabax jaadu na ci tubaab bi génn ne ñun kat def nañ leen lu jaaduwut teguwut fenn réccu nañ te ñu ngi jégglu ginnaaw buñ réccoo lan moo leen ciy fekk yan daan moo leen ciy fekk te ñu bari dañ naan oh non loolu dafa yàgg nangam déedéet gis nga fii ñu nekk nii ci Amérique ñi ngi topp ay nit ci ay crime yoo xam ne bañ ko defee maanaam fanweeri at la woon ci ginnaaw ñi ngi topp ay nit ci crime yoo xam ne bañ ko defee juróom fukki at la woon ci ginnaaw kon nag maanaam eggaguñ foofu maa ngi jégalu ci sone googu kii montre boobu suñ ginnaaw chaque 15 minutes bu ma jumul dafay sone léegi nag ma bëgg ñuy xalaate noonu nañ bañ a rek tuuti am xel parce que loolu lañ bëgg ñoom loolu lañ bëgg ci ñun nañ fexe di lekk di naan te bañ a xalaat ci waaw ay loolu de yëfu nguur de kenn mënut a xeex ak moom déedéet ñun xeexuñu dañuy toppatoo suñu àq ak suñu yelleef Afrique maanaam moo conservé 30% ci les ressources minérales yi nga maanaam ressources naturelles yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi loolu mooy tekki ne maanaam Afrique li mu am ci ay ressources naturelles ëpp na ci Afrique ba mën koo exporter mën naa fournir c'est-à-dire Afrique li mu denc li mu amee ci ay dégg nga ay mbir maanaam ay ressources yi nga xam ne mooy doxal jamono maanaam am na ci lu doy ba mën a doxal boppam ba mën a jox ci ñeneen waa dégg nga waa feneen kon lan moo tax ba tey ñun ñuy am jafe-jafe lan moo tax ba tey ñun ñuy am jafe-jafe courant lan moo tax ba tey ñuy am jafe-jafe ndox parce que maanaam mboolem lu fi nekk lu baax tubaab bi dañuy ñëw exploiter ko te dañuy fexe ba division bi nekk ci suñu diggante mooy ñàkk ànd gi loolu mooy waral maanaam mooy tax ñoom ñuy continuer di mën a am li ñu am parce que ñun suñu ànd arrangé wu leen looloo waral boo leen gisee ci vidéo bi ci ginnaaw may encourager diaspora bi fii noir américain yi jamaïcain yi maanaam dégg nga
caribéens yi ñi nekk maanaam suñu bëri bu ñu nee noir jàpp nañ ni Amérique rek la existé déedéet lu Amérique rek du États-Unis rek boo demee Jamaïque noir yi fa nekk Afrique lañ ci ko boo demee ci caribéen yi boo demee ay Hawaii ay nu ma ko mën a wax même Brésil population noire bu bari maanaam la fa nekk ci population noire nekkut fii ci Amérique te ñu bëri xamuñu ko te ñooñu ñëpp seeni maam Afrique lañ ci ko woon kazalika ci maanaam boo demee ci ay Bahamas ak îles yooyu yëpp bëgguñu ñun ñu am benn relation ak ñooñu parce que xam nañ ne waxtu wuñ booloowee maanaam dinañ am doole joo xamante ni si ñoom dootuñ ñu mën a nokkutu loolu la tubaab moom la ñuy wax diviser pour mieux régner te loolu lañ def Afrique fexe ba def loolu Afrique ak diasporaam bi fexe ba maanaam doomi Afrique yi ñu indi fii amatuñ benn connexion ak Afrique ci jëmmi boppam léegi nag ñun buñ seetaanee li ma wax rek duñ am liñ bëgg mukk lu dul dañoo booloo moo tax luñ ci man kenn ku ne lañ naan bay ci sa wewu tànk luñ ci man nañ ko commencé fi ñu war a commencé d'abord mooy fexe ba boo gisee sa mbokkum africain nga considérer ko comme sa bopp dama koy commencé ci waa Sénégal ñun habitude bi ñu am ñett bii kii de moom malien la kii de moom nigérien la ci yoo xamante ni si maanaam boo xoolee Mali ak Sénégal niñ bindoo wala Gambie ak Sénégal ñenn nit ñee boo xoolee rek xam ne ñenn nit ñee waaye tubaab bi moo doxal ay frontières rien que pour diviser ñu Gambie ak Sénégal mënuñoo nekk ñaari nit seen biir Mali amul benn ouverture ci océan Atlantique bi luy dem Mali rek maanaam Sénégal lay jaar nga bëgg na léegi loolu ñaari nit yu différent lañ jotewuñ dara déedéet mun nekk ñoo amandoo suñu indépendance ñenn nit ñee ñun ñoo war a bañ a nax suñu bopp ñoom buñ ñu dee nax it ñun ñu bañ a ñu war a mën a nekk nit ñu gën a xellu loolu bañ a tàbbi ci seen ay fiir kon li ma ci bëggoon a wax rek mooy nañ xoolaat mbiri bu baax a baax njëggal mën naa am waaye balaa njëggal a am faw maam ñu nangu ne jafe-jafe am na ñoom ñu nangu ne dañoo juum bala ñoo mën a continuer ci dara il fallait ñoom ñu nangu ne dañoo juum ba pare nangoo jéggalu faaw ñu nangoo juum te nangoo jéggalu kon ngeen déggee ko noonu rek mbokk taalibe bu ngeen amee dara lu ngeen ci sànniwaat rek tamit ngeen jàpp ne ñu ci bëri nag dañu naan waaw li concerné ñu de manière directe moom laa lay wax loolu noonu lañ bëggee ñu xalaate ne dañoo bëgg xalaat ne man kat sama yoon nekkut ci lu dul sama mburum suba loolu lañ bëgg nga xalaate ko boo fa yemee ñun duñ egg fañ bëgg a egg mukk faw ñëpp yeewu te defandoo ko Sëñ Tuubaa nag bay na ci waaram ba mu mat sëkk ñun amuñu benn wu lay maanaam Sénégal moom amutu lay ku mel ni Sëñ Tuubaa ku ko am maanaam leneen ngay wax ba mu desu lay moom rek a jàmmarloog ñoom ba pare ñëw jële ci ndab ñoom nag jafe-jafe maanaam ñu def maanaam seen liñ naan lañ mënoon la ca mujj moom lañ def mooy fexe nañ ba nëbb ko ñun ñoo ko war a feeñ parce que bëgguñu seen defet feeñ kon nag lan la ñuy jéem a def sëñ bi nëbb ko fexe nañ ba waa fii xamuñ ko fexe nañ ba feneen ak feneen xamuñ ko loolu nag ñun relais maanaam défi boobu ñun ñoo ko war a lijjanti ñun ñoo war a xamle sëñ bi nan la ñuy war a xamle sëñ bi ci suñu doxin ci suñu melokaan maanaam lépp luy sauver Afrique man jàpp naa ne Touba la war a jóge ku ko gisewut noonu nag war ngaa xoolaat bu baax a baax ba xam yow ndax du dangaa wutal sëñ bi kon yamukaay ñi ci jégalu ñëpp su fekkee wuute gis-gis am na ci ngeen jégal ñu ko mënta ñàkk te xam ne mënta ñàkk ngeen comprendre ñu te ñun it ñu ngi fi rek wax dëgg yàlla ñun it maanaam ay mbokk taalibe la ñoo xam ne dañuy jàng rek di taataan aussi ngeen baaxee ñu yéen tamit li ngeen xam ci commentaire yi ngeen def ay suggestion émission bi danañ ñëw maanaam danañ amalaat yeneen i vidéo chaque semaine bëgg nañ dugal ay vidéo yi ñuy dugal liñ bëgg a liñ nekk di jéem a taqale mooy am ñoo xam ne dañ ciy dugg si waat maanaam ay noirs américains yu nekk fii ñu xam ñoom lan moo ci seen gis-gis ñu am ay africains yu nekk fii ba xam ñoom lan moo ci seen gis-gis ñu am tamit bëgg a wanewaale tamit maanaam taaru Afrique maanaam danañ bëgg a def ay reportage maanaam jëm ci Sénégal dañ contacter yenn nit
ñu defal ñu ay reportage feer na ci wane lan moo am Afrique ba tax ñun ñu war a encourager waa fii ñoom ñu dellu Afrique wala ñu dem investir fa wala ñu dem def fa seen alal wala ñu am lu ci mënti am wala ñu ñëw ngir booloo loolu yëpp danañ ci def ay jéego kon yeneen yi ñëw mooy gën a tàng su ngeen amee loo xam ne jàpp ngeen ne tamit jaadu na ñu war cee mën a wax danañ ci wax kon ñu ngi leen ciy diglu di ci taataan seen xalaat waaw leen wax ne kon ñu def noonu dégg nga damay woowee sama bopp nag dégg nga le vrai noir afro-américain parce que ni ma attachement bi ma am ci Afrique ak attachement bi ma am ci Amérique di wax ni tamit ñun moom fu ñu nekk rek maam ay taalibe la ñuy sàpp ngeen dégg ko noonu ngeen defal ñu ci ñaan ñuy sant ñëpp gërëm ñëpp di ñaan tamit di leen aimer vidéo yi di leen ko partager te itam dee leen ko suggérer yeneen mbokk taalibe yi mbir mi suñuy mbir la ñoo ko bokk jàppaleen ko noonu kon ñu def noonu ba beneen vidéo. Yeah. Ghana. I'm so cool, I went to Africa. Back at school, they would laugh at us. Now it's cool to be black as fuck. Now it's cool to be from Africa, huh? Went to Ghana, now I'm acting up. Went to Ghana, now I'm acting up. It's so cool to be from Africa. It's so cool to be from Africa. I'm so cool, I went to Africa. Back at school, they would laugh at us. Tell the truth, it was cruel. Now it's too cool to be black as fuck. Now it's cool to be from Africa. Now it's cool to be from Africa. Went to Ghana, now I'm acting. Went to Ghana, now I'm acting up. Mount the coolest youth with stamina. Eat the sweetest fruit, I mashed it up. Had some banku, ate some food with some good stew belly bus. Kelly Welle, ate some red with some jollof, I enough. Plantain made me cuckoo, so much good food, man, ate too much. Yam chips too added up. Man, don't be mad at us. I took